bu demee ziyaare ji xalif général Sëñ Mbay Si Mansour tey mel ni moom la ziyaare parce que Moustarchidine wala Moustarchidine du tarixa bu bees du tarixa daayiral bu nekk ci biir communauté Tija de Tivaouane donc bu ñu demee Tivaouane ziyaare xalif général bi day mel ni ziyaare nañu ko loolu moo logique léegi bu yëpp paasee nag Sonko mën na dem rendre ko visite wala Diomaye dem rendre ko visite mais fi mu toll nii les visites officielles kii ñoo ko moom nu mu tuddati xalif généraux yi ñoo ko moom ñi nga xam ne dañ leen officiellement loolu moom mooy logique ba pare fen échappé naa 3 tentatives de mortgage alhamdulilah li ma wax mooy ñëwaat rek mooy yàlla rek alhamdulilah wala ñoom ñoo ko sauvé yàllaa ñëwaat foofu rek 3 tentatives d'assassinat la wax léegi ni kan moo tax kenn assassiné wu yàlla il faut que ñu commencer raisonner di waxtaane loo xamante ni day amal njëriñ Sénégalais yi Ousmane Sonko n'est pas indispensable pour le Sénégal c'est un jeune citoyen sénégalais bu am projet sur le Sénégal exposé ko jaay ko askan wi jënd ko jox ko réew mi jox leen réew mi loolu la du leneen ku mën na def voilà mais politique loolu la politique association lay nekk wala mouvement bu dee association c'est des personnes yooyu am projet def seen association créer seen licence dem demande baat askan wi bu dee mouvement la day am leader boo xamante ni day créer mouvement am est-ce que discours la nga exposé ko Sénégalais yi xool sa discours déglu la bu fekkee nii li nga leen wax jaral na leen ko ñu jox la seen nopp déglu la bu leen ko jaralee ñu jox la seen xol ak seen xel ñoom ñooy tànn lu waaye di bëgg naka dem uti ci peuple bi c'est pas que ci diaboliser Ousmane Sonko wala attaquer Ousmane Sonko Diomaye ci yooyu ngay amee dara non yaa ngi amee dara ci peuple bi dañ dem wax ak peuple bi dañ def seen projet dem wax ak wàcc ci peuple bi uti voix wu peuple Macky Sall fa nga foofu la juumee woon Macky Sall léppam daf ko defoon ci doole ak manipulation fàtte peuple bi di ñooy fal ñooy folli ba mu defee ay pexeem ay manipulation ba am li mu bëggoon peuple bi ne ko d'accord ñu peuple bi ne ko d'accord ñu peuple bi ne ko d'accord ñu kii la ñu gëm kii lañ bëgg ba pare ne ko bu dul moom boo ko teree dem ku mu joxoñ kooku la Macky Sall concrétiser li mu bëgg kooku concrétiser lu mu bëgg peuple bi àtte suñu toll nii bu ñu amee ko ñuy féliciter peuple bi la ñuy féliciter donc le passé c'est le passé ah suñu toll nii di fi jàlloon ci wàllu ñun ñëpp à un moment toog nañu di ñaan yàlla Ousmane Sonko yàlla téyel ko bakkan bi parce que si rekkoon na ci circonstance yoo xamante ni peut-être ku dul yàlla ak Macky Sall xamoo ci yenn circonstance la nekkoon. c'est vrai. donc qu'il s'arrête ko. mi ngi noonu waaye ba tey yeneen kàddu jib ci mu di rek différence bi nga xam ne ñu ngi koy def ci diggante kii di Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye parce que moom Serigne Moustapha même bu fekkee ne dal na ci kaw Ousmane Sonko mi ngi def ay seede yu rafet ci kii di Bassirou Diomaye Faye di jàpp ne ku yaru la te mun nañ am yaakaar ci moom. léegi qu'est-ce qu'on peut dire sur ça. te gis nañu aussi kii di Ahmed Khalifa Niass moom itamit mu yëkkati ay kàddu di wax ne kii di le président Bassirou Diomaye Faye waru sax di déglu Ousmane Sonko.